onze billah bismillah inna waliyallah barki maam Cheikh Rafal barki maam Cheikh Rafal barki maam Cheikh Rafal te naan jërëjëfe borom Touba jaral ak maam Cheikh Rafal gàcce ngàllama Serigne Cheikh Oumy tey ñaanal sëñ Muntaxa Basiru saa borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maamam ji saa borom kàttanal ko dooleel ko di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmm Fall ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maamam ji baax ja maam Cheikh Rafal saa borom kàttanal ko dooleel ko di ko ñaanal kulluhum di ko ñaanal góor yàlla yëpp Baye Fall yëpp. waaw dikkati nañ tey ci talaatay saa maam Cheikh Ibrahima Fall émission Jazboul Mouride ku koy amal mooy sëñ Mourtala Dia mu ànd ceeg ñun Baye Rijal waaw talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall nag laataa ñoo tàmbale saatu ne dañuy baaxoo di yaatal lu waral talaata ndax talaata saa maam Cheikh Ibrahima Fall da ko jël def ko yëfam. waa daayira jëf jël ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal àq te di leen baalu àq tey am kontante ci yéen te di leen ñaanal ay tawféex waaw di jël nuyoo beeg siyaare bi tàmbalee ko si sunu sëriñ sunu kilifa sëñ Mourtala Dia mi ñu bokkal jotaay bi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàllale ko ci kër gi yëpp. Ibrahima Fall sëñ bu mag bi moo ko gërëm ca talaata. bisub talaata mu ngi tombe ci fukki fan ak juróom ñaar ci weeru gàmmu ca Daaru Salaam ku baax ki da koo gërëm xamal ko ni Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke Bàlla mu ne ko talaata tal ko te dalloo ko maam Cheikh Ibrahima Fall jël talaata tal ko daal di koy dalloo jël talaata def ko mi yëfam moo war a yëngu-yëngu yëpp bisub talaata moo ci ëpp ci ay yëngu-yëngu maam Cheikh Fall sa maam Cheikh Ibrahima Fall dem na ba ne bisub talaata xëyre xëppoo ci ndox maanaam kooku maanaam suñu borom dina la musal ci feebar wala balaa bi wàcc wala feebar gu tëwawal bon sa xëy rek sangu ci bisu talaata ay ngëneel la ta dañ ko gaafaloon sa maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne doom talaata ku xëy xëppoo ci ndox rek suñu borom dina la defal ay ngëneel suñu borom dina la musal ci balaa bi wàcc mbaa feebar mbaa musiba bon talaata ay ngënee la ngi ci ndax talaata jigéen ñi dañoo jixaatoon jigéenu ndeer yi jamono jooju naar yi dañ doon ñëw di sàkku jigéen ñi di rey mag ñi jël ndaw ñu am doole ñi def leen ay jaam jël jigéen ñu rafet ñi bëgg leen def ay soxna waaye jigéenu ndeer yi jigéen ñi dañoo duggoon jixaat maanaam taal seen bopp looloo waraloon ñu gaafaloon talaata talaatay saa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéene dalal sunu sëriñ sunu kilifa sëñ Mourtala Dia fas yéene waxtaanee saa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi saa maam Cheikh Ibrahima Fall ak xidma saa maam Cheikh Ibrahima Fall ak nu mu meloon ak ku baax ki saa maam Cheikh Ibrahima Fall ak nu mu meloon ak kilifa diine yi bon ñu ngi nuy sëñ Mourtala Dia te naan ko Dia dalal ak jàmm ci émission jotaayu Mouride Jazboul Mouride talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bisimilah. bisimilah barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi ziara tey nuyoo tey jégalu baax a baax di ñaanal suñu taxaa bi suñu borom yàggal ko fi Serigne Cheikh Fall jëm suñu borom yàggal ko fi di ñaanal Serigne Mouhamadou Dia Amy Sey mi ngi Serigne Mor Dia saa borom yàggal ko fi bu baax a baax ak mbokk képp comme ten yaa ngi dégg suñu kàddu isa rek nuyoo Baye Rijal mi ngi àndal émission bi ko ñaanal jàmm ak tawfeex xanaa li mu am liggéeyal ko suñu tubaab mu defal ko lu koy njor isa rek nuyoo képp comme ten yaa ngi dégg suñu kàddu ñaan suñu kàddu fekk la si jàmm loolu maam Cheikh Ibrahima Fall la Baye Rijal di la jaajëfal baax a baax ci kàddu yu am solo yi mooy Cheikh Ibrahima Fall ak ñi nga xamante ni joxoon nañ ko boppam di ut lu am pour jariñu muy ngërëm daanaka bokk na ci ponk bi doon waxtaan bi passé waaye bokk na ci Cheikh Ibrahima Fall ak nu meloon na ko tedd ki kon yaa ngi jàngale maanaam wala it ñoo ngi jublu di dégg suñu dégg mooy li ngay laaj mooy nan la ab taalibe di doxalee ko sëriñam ndax Baye Rijal loolu li tax ma ko indi mooy
boo dee xool sëñ Fallu dafa laajoon Cheikh Ibra Fall ni ko sawaay ji sëñ Tuubaa mu démb ak mu tay mii loo xamoon ci moom démb ak tey lan moo soppeeku ci moom ak lu dooleeku ci moom nga xamante ni bokk na ci wax yi ko Cheikh Ibra waxoon sëñ Tuubaa de dem na ànd ak tubaab bi ba ñëw lenn rek soppeeku ci moom mooy bijjaay bi waaye leneen loo xam te indaal na ko tubaab bi doo ko fekkoon sëñ Tuubaa kon daanaka ndakate war am murit waru la soppi aw toogin kon sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra den ci indi lees loo xamante ni xam nañ ko ndax buñ boolee ñaar muy Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki daanaka nun doon doxee sëñ Tuubaa la kon muy ak taalibe waaye mag ñi nun doon doxee Cheikh Ibra yooyu it daa bokk ñaar ndax sëñ Tuubaa dañu woon Cheikh Ibra laa xam si koo xamante nii man sëñ Tuubaa de bu ma Cheikh Ibra bàyyi woon ñu topp Cheikh Ibra duñ ko bàyyi maanaam kon sëñ Tuubaa moo ko seddaloon ñi nga xam te ñoo topp Cheikh Ibra si kennal Cheikh Ibra gi si pas-pas bi ci xam ni ñuy ànd ak Cheikh Ibra waaye nag daal koy sàmm ndax sañ naa laa laaj xam te ni jamono ji bëri na taalibe buy dox nekk ci kippaaru sëriñam maanaam bëri na lu muy ut li ko xaj mooy xamul nu mu war a waxee akub sëriñam waaye xamul nu mu mën a jëflantee akub sëriñam pour jariñu waaye xamul nu mu war a nekk ci biir kër sëriñam waaye déglul Cheikh Ibra wax ak sëñ Tuubaa ndax sañ naa laa laaj sëriñ bi ni ko bisimilah mu ni ko ndax ab taalibe bu toogee akub sëriñam sañ na koo xool siggi xool ko ni jàkk waaye li sëriñ bi nettali ci boppam mooy yàgg nañ ko wax te bàyyi rijaal di ko wax mu ni déet de musta génne si gémmiñu Cheikh Ibra dugg si noppam sëñ Tuubaa ndax am na bis bi mu ko waxee sëñ Tuubaa wax ko daal ni Cheikh Ibra de déet musta génne si gémmiñam dugg saa nopp ca jotaay bi am na mag ñoo xam te ni seen xel da ko doon siq sàkk waaye sëriñ bi ci boppam mooy tontu am xel dafa defarloo am néeg ci bis bi néegum ñax ñi na am perle defarlu ko ci bis bi mu pare ci bis bi sëñ bi toog ci bunt bi daana ay Ibra Fall mu ne maa ngi buñ ko duggal ci néeg bi nga jox ma sa wegg di fi ne nee na Cheikh Ibra dugg di gur nga xool pas-pasub Cheikh Ibra fa mu toll ak jamono ji bàyyi Murtada am na ci loolu bu ma ko sama sëriñ liggéeyaloo woon da am baneen meloo mooy doxee bokkut ak loolu waaye Cheikh Ibra daa dugg nekk ci néeg bi di gur sëñ Tuubaa da nga koo gisagul xoole Cheikh Ibra te gisu ko te ak safara nekk ko waaye dana ko léegi ma gis ko xoolal war may ak teggi ni ndakate jaayante googu mu doon def diggante ak sëñ Tuubaa loolu bokk na ci li nga xamante ni sëñ Tuubaa moo ko seddaloon sëñ bi ni ko déedéet de ab taalibe bu toogeeku sëriñam sëñu koo xool te xoolal avant loolu Cheikh Ibra Fall ci boppam Jibril jàngal na ko taalibe waaye bi mu waxee loolu bi ko sëñ Tuubaa waxee loolu da kaa gën a dolli ni ko nag sëñu te toog jàkkaarloo ko sëriñam di ko xool jàkk waaye sëñ te sori sëriñ bi ba bu ko sëriñ bi dee jox day yóotu waaye sëñu te jege sëriñ bi ba bu ko sëriñ bi jox day banku xoolal ñaari yooyu fi mu toll nii bëri na si nga dégg sangu paaleen baa nga gis sangu paaleen boo xam ne bu ne toog ak kilifaam ba jóg doxam yére ba mu sol loolu daa bokk ci diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nga xamante ni bëri na lu nit di nettali lii sëñ Tuubaa moo ko nettali mag ñi ñu dégg ko digganteem ak Cheikh Ibra lii sëñ Fallu am na lu mu ci laaj digganteem ak Cheikh Ibra waaye lii sëñ soñé boobu lañ nekk ba muy wax dañu murit bu mag ba Cheikh Ibra moo ma nettali kon bëri na ci loo xam te ni sëñ soñé bi sax indi na ko loo xam te ni Cheikh Ibra ndakate moo ko nettali kon am na ci loo xamante ni dees kay misaal nag waaye kenn du ko laal nga xam te ni bokk na ci maanaam Cheikh Ibra laajoon na sëñ Tuubaa ni ko Murtala mu ngi ñëw woyale bu ko defee rek ñu ànd teewlu waaw li tax nag sëñ Tuubaa daal ni Cheikh Ibra ci laa xam ci koo xamante nii bu ma bàyyi woon ña ko topp duñ ko bàyyi mooy korog bi nga xamante ni gan ak jamono suñ baara Cheikh Ibra doon na wàcce ña fa nekkoon sëñ Tuubaa boole sa Cheikh Ibrahima Fall ñii ku ci nekk mu lay laaj loo bëgg ma defal la ko ba Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra dañu sëñ Tuubaa heure bu ma xëyee naa la gën a bëgg muy benn muy ñaar muy gën a bëgg ndakate ñun bëgg gi nu sëriñ bi bëgg jariñ ñun bëgg gi nuy bëgg sëriñ bi moo nuy jariñ loolu Cheikh Ibra jàngal na ko. jërëjëf su ma la déggee fon foofu looloo waral sëriñ Touba woo mag ñi ne bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg mu dellu ne bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg mu dellu ne bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg ma bëgg bon bëgg maam Cheikh Fall de dama jàpp ni mooy njëriñ bëgg maam Cheikh Fall bi dama jàpp ni mooy njëriñ li. bari jàll ba tey ci jàngalem Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa
mooy amul lenn loo xamante ni bëgguk sëriñ bi la Cheikh Ibra si boppam di xaar sëriñ bi di ko sant ndakate ak taalibe du doxe noonu saa su nekk war ngaa xam ni sëriñ bi bëgg bala koo soxla fekk mu nekk ci moom Cheikh Ibra daana doxe noonu boo dee xool lii ñuy wax taxani waa ji dañuy yendoo liggéey fanaani rot gaayee nelaw ba naan xuret balaa ginaa ni kurkuret yaa ko xewal daawoo doxe Cheikh Ibra dadaa am taxani diggante timis ak geewe la Cheikh Ibra di ñëw ci kër gi te sa ndeg mu lëndëm am na si mag ñoo xamante ni nee naan gis gi ni gis Cheikh Ibrahima Fall mooy bu fajar min ak fajar gi bi jot ba Cheikh Ibra di génn ci kër gi lan am ci moom buñ ko gisaatee guddi la buy indi matt bi nga xamante ni liggéey la boole woon mooy li bari jàllo xaj ñañ dina ñëw sa kanam mooy xidma ak gëm sëriñ bi waaye ak nanuy topp sëriñ bi pour am ngërëm Cheikh Ibra bu musaana ñëw si kër sëriñ bi maanaam daana boole doomi sëriñ bi muy sëriñ bi daana boole maanaam soxna yi sëriñ bi muy sëriñ bi waaye nag daawul yamale Sëriñ Tuubaa ak kenn koo xamante ni nekk nga ci kaw suuf daal di jóg daal ni Sëriñ Tuubaa sa banka laalagul jar na loolu kooku wax waaye banka laalee amul njëg ndakate moom lu Sëriñ Tuubaa teg loxo moo gën lu Sëriñ Tuubaa tegul loxo ba tey bokk na ci jàngalem Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lu mu doon jàngale mag ñi waaye beneen bi ci def mooy ndakate Murtala ak sëriñam dina ko gane si sëriñ bi forcé ko ni ko ñëwal ñu bokk xéwalu Murtala ñëw bokk sëriñ bi xéwalu te fekk na loolu Murtala lay wàññi waaye du wàññi sëriñ bi bokk na ci jàngalem Cheikh Ibra daana ko jàngale ndax boo dee xool jamono ji nga xam te ni Sëriñ Fallu ak Cheikh Ibra danoo toog Sëriñ Tuubaa jox leen bool ñu leen xéwalu leen ba tey bokk na ci ñi fonke woon Sëriñ Tuubaa ba nga xam te ne wàcc na ci doomi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Saliou am na bis sëriñëb daara bi nga xam te ni moo yoroon Sëriñ Saliou di ko jàngal bis Sëriñ Saliou bi mu doonee tu tànk daa mosa dem seeti Cheikh Ibra yàlla dogal Cheikh Ibra da doon bàgg naan xetuk Sëriñ Tuubaa moo may xeeñ xetuk Sëriñ Tuubaa moo may xeeñ noonu tuuti Sëriñ Saliou ñëw ñu ne ko Sëriñ Saliou Sëriñ Cheikh Ibra ci boppam gaganu Sëriñ Saliou teral ko jël ko teg sa njoowaan ka Sëriñ Fall dafa jël raxas mi daanaka ku tedd ki de nee na ñu xéewalu Cheikh Ibra daal ni ba mu yàgg daanaka dañu ñu xéewalu waaye waxul ñu bokk xéewalu Sëriñ Fall daal di ko wax ku tedd ki la mu ne ko waaw xaj bokk borom daanaka moom de dañu ñu xéewalu waaye waxul ñu bokk xéewalu xéewalu boo noppee mu xéewalu ba tey bokk na ci li ma la wax ni la doomi sëriñ bi la njàngale moom Cheikh Ibra daf na ko digganteem ak moom waaye nag mu doonoon koo xamante ni moom Cheikh Ibra daa nangu woon dogal léegi koroog bi Sëriñ Fallu joxee raxas mi nag ba nekk xéewalu mu ne ko nag dañu ñu xéewalu waaye waxul ñu bokk xéewalu ci la ko Sëriñ Fallu doon laaj boobu ma lay wax ni ko sa waa ji mu démb ak mu tey lan moo soppeeku ci moom Sëriñ Fallu ni ko de Cheikh Ibra ni ko de xanaa bi jaaw bi noonu tuuti bi Sëriñ Fallu Sëriñ Tuubaa génnee daan ne ana Ibra Fall ndax daa xéewalu Sëriñ Fallu wax ka li nga Cheikh Ibra wax Sëriñ Tuubaa daan ne ko Ibra Fall Mbàkke Kajoor ma rek mooy Cheikh Ibra mi xoola ñu ñaar ku ci nekk lan seedal seen morom kon seenub ànd bokk na ci loo xam te ne danoo wóolante woon waaye danoo fonkante woon waaye ku ci nekk da nga jàppoon ni boo nee wiis sa morom mën naa nekk sa jamono jooju te loolu mu wér la dogal na sa jamono yooyu amul doole joo xamante ni maanaam xéewal gu mën a yore njaboot gi ak ndongo ya fa nekk dina ko yor Cheikh Ibra daal di jël poche yi nga xam te ni Sëriñ Saliou yor na ko mooy yëre bi ñu soloon di ci defi xéewal di ci defi xéewal di ci defi xéewal ba Sëriñ Saliou attanu ko mu daan ni fere yi tungum leen ko ba mu àgg fa mu jëm waaye bu mu laal suuf koroog sëriñam daara boobu bi Sëriñ Saliou ñëwee maanaam ba misaal ko it ak Cheikh Ibra fa mu dem moom yitteem mooy Sëriñ Saliou waratul a gëj kër Cheikh Ibra nga xamante ni maanaam ñoom li tubaab bi Sëriñ Tuubaa wax tubaab bi da ko ni nit ci jëmb yi mu nit ko ci xol bi Cheikh Ibra ñoo la defoon ak képp comme ça yaa fi nekkoon ba tax na am na bis benn naar ñëw fa lu soxla woon lu mel ni ab yére wax nañ ni sëriñ bi daa am ku bëggoon ci moom barkeelu sëriñ bi yebal ko sa jiba mu dem ut ab yére fi mu ñëwee gi laaj mu jox ko sëriñ bi yëkkati ab yére jox naar boobu pour barkeelu waaye sëriñ bi daa laaj yére bi lu mu leen jaral mooy loolu naar bi indi woon pour sëriñ barkeeloo ko am ku jóg ci mag ñi daan ne jar na nangam de Cheikh Ibra daan ne ko
ndax Cheikh Ibra dañu woon am na li muy am waaye sunu borom moo ko ni jamono ju ne jamono mënta ñàkk borom te jamono ji Ahmadou Bamba laaw yu képp ku bëgg a jariñ sa moom nga jëm looloo waral Cheikh Ibra wi ñeeku daal di dem. léegi beneen bi ci des mooy gannaaw Cheikh Ibra mag ñi seeral noonu ko ni daal ni guddi la laa dugg ci kër Sëñ Tuubaa daal di buub kër gi bele taxan ci xidma daal di génnaat côté fajar ñenn ñi côté boobu lañ koy gis nga xam te ni ndakate kon moom ci jàngale la nekkoon muy taalibe waaye ci xidma la nekkoon waaye da ko boole woon nag ak i war ma ndax koroog bi Sëñ Tuubaa di bind nax ju wax nañ ni bi mu bindee ba pare daa gis Cheikh Ibrahima Fall di bàgg maaleykum salaam mu daan ni de yàlla moo yéeme daan ni Cheikh Ibra de moo nekk ne waaye moo nekkaat nii te bu jàngkat yi ñoom jàngkat yi nekk ci daara ñi nga xam te ne yàlla dogal na ni ñoo doon sama ay kilifa te nekk ci biir xam na li may wax boo yéree nax ju da ngay xam ni maanaam commencement nax ju ba fin nax ju lépp Cheikh Ibrahima Fall la amul lenn lu si wóotoo ak moom ndax tey bu dee yoonu murit bis bi nga jébbaloo yàgg ki njëkk a jébbalu si yoonu murit yéen a yam lenn rek leen wute muy pas-pas ba te boo demee nax ju sa fin nax ju ba sëriñ bi day wax daal ni nax ju téere bii ki ko jeexal tey ak ka koy doog a dal képp ñoo ca yam bari jàll nga gis ni loolu la Cheikh Ibra doon jëflanteeg Sëñ Tuubaa bëri na ci loo xamante ni daanaka comme que vocal la yooyu bëri na ci moom tamit dees du leeral waaye nag waxoon naa fii ni rasulillahi maanaam ni mu bëgg ku ñu mel moom rasulillahi Sëñ Tuubaa moo ni mel waaye Sëñ Tuubaa ni mu bëgg ku ñu mel Cheikh Ibra moo ni mel waaye nag waa ji dani wax nga yoneen ba la mu doon tey ma wax la li nga doon ndax yaa ma def li ma doon ba ma gisee ma taxam léegi nag maanaam ndax tey bàyyi jàll yow boo toogoon daan ni aw weer ngee balaa kenn xool weer yow lay xool looloo waral Cheikh Ibra Fall ñi topp Cheikh Ibra maanaam ni Cheikh Ibra meloon ni Sëñ Tuubaa ñi topp Cheikh Ibra am ñoo xamante ni mel na ñu ni raw ndax bu dee bëgg am na ñoo xamante ni ñoo topp Cheikh Ibra ci mag ñi nga wax mag ñi ak Cheikh Ibra da nga woon Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba mu yàgg nga indiwaat daal ni mag ñi kon ak Cheikh Ibra kon fi mu toll diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bëri na ci loo xamante ni jànkat yi xam nañ ko mooy liñ ci barkeeloo noonu waaye nag daanaka lépp mooy mag ñi ak Cheikh Ibra ak taalibe yi ak Cheikh Ibra waaye loolu liñ ciy indi mooy bëri na ci ñoo xamante ni ci mag ñi yàlla dogal ñu doon ñoo xamante ni duñu woon ay nit waaye seen yitte yëpp moo doonoon fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra maanaam danoo amoon yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye danoo xool ki xam ne mënuñu ko jaarale fenn fi dul Cheikh Ibra Fall loolu waral ñenn ñi seen ak dellusiwaat ndax Sëñ Mor Ja mën naa la si jël misaal waaye nag ànd gi nga mag ñi topp wanu leen woon baatin bu tax ñu topp ko ndax tey si jamono ji ñu toll ab sëriñ bu wanewul baatin wanewul xar baax amul oto bu rafet dëkkul ci kër gu rafet gaa yi nee nañ matul ab sëriñ ñu ndongo yu bëri kon Cheikh Ibra mag ñi ko topp wanu leen woon loolu ana lan la doon woon mag ñi lu mu leen doon woon moom Cheikh Ibrahima Fall li mu leen doon mooy maanaam li nga xamante ni sëriñ boo xoon na ko mooy tubaane am dul muridin ak la saaju saadihin lahum bi xidmati aw bi xubbina aw hadiyaati ak yeneen loolu la Cheikh Ibra doon jàngale loolu la Cheikh Ibra doon wane moo waral lii mu am tey mu daat koy mën a am Cheikh Ibra ak xidma waaye cër boo mën a am boo ñëwee ci Cheikh Ibra maanaam loolu sàllaahu day nëbbu ndax am na benn naar bu doon seet sëriñ bi ñëw fekk Cheikh Ibra ci bunt bi muy laaj sëriñ bi korog bi nga xamante ni yàlla dogal na ni muy laaj sëriñ bi Cheikh Ibra da koo laaj ñi ko yow la kan moom naar bi ci boppam dañuy salma sikkala korog Cheikh Ibra da koo ree daal di tubb si suuf si ni ko lii de ñaata pepp la mun ko buñ koy wax salma sikka lii taxul Cheikh Ibra ni ko sàllaahu xam nañ ko de ki ci biir la ni wormaal ndax mën naa see jël misaal muy Sëñ Mor Ja waxoon na bis daan ni man ak yonent yàlla Yankoba wala suñu borom taxamaloo benn kanam waaye bis bi may dem Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra li ma bëggoon mooy ku ma gis nga xam ne kii taalib Cheikh Ibra Fall la bokk na ci waaye bokk na ci tuddul woon Sëriñ Mor ma ndikk la tuddoon mooy ku del ci moo ndikk la Sëñ Mor Ja tuddoon jamono ji njëkk ja ndax ñëwoon na dikkoon na dikkat yi moo taxoon tur ma ndikk wi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñi toppoon Cheikh Ibra doon ay ponkal te teewul nag maanaam nekk gi nekk ci paaru Cheikh Ibra
lam fa nekkoon mooy xidma mooy Baye Ridial li ñuy faral di wax muy mattama ak yeesa aju kon xidma moo ko may ngërëm Baye Ridial nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall ak kilifa yi maanaam nitu nguur yi nitu àdduna yi yaatu Cheikh Ibrahima li nga xamante ni ab Baye Fall noonu la war di mel moom meloon na ko ak ñoom li waral mel gi nag mooy dafa xam ni ndakate jamono ngi ñëw képp koo xamante ni bëgg ngaa jariñu ci yoon wi li jiitu ci yow mooy yaatu li jiitu ci yow mooy yërmande li jiitu ci yow surtout kilifa mooy yiir ñëpp waaye lépp loo xamante ni daana ko doxe dafay jiitaloon bëgguk sëriñ bi ndax néew na lu Cheikh Ibra daan def te daaw ci laaj ndigal wala déedéet amul woon Cheikh Ibra lu mu defoon ndigal la maa ngi koy tuub ci wax ci maanaam wax ci moo dikkee noonu rek bokk na ci kilifa yi nga xamante ni yàlla dogaloon ñu nekk fi doon ñoom te ni saa boroom l'islam nañ fi représenté ñooñu Cheikh Ibra daana amalante ak ñoom ndax bokk na ci gàtt yi nga xamante ni sëriñ bi daana ko yóbbu fee sa tukki ba wax na ni Alaaji Malik bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko daal lottal loolu moo waraloon mu mel noonu ak kilifa yi boo ko musaana fekk ak nitu àdduna yi daana jëflante ak ñoom ci kaw loo xamante ne ni dina ko xiirtal ci jëmam ji gën a bëgg Sëriñ Tuubaa mooy jamono ji nga xamante ni sëriñ bi nekku fi daana jëflante ak ñoom loolu muy kilifa yi maanaam di defalante ak ñoom ay teraanga ngir bëgg maanaam lu ci aju ni maanaam fu sëriñ bi nekk rek taalibe yi xam ci dara waaye rawatina ak moom waaye rawatina ak sëriñ bi loolu ñuy wax indépendance maanaam nit ñu am ko Cheikh daana doxe noonu. jëf sëñ Mourtala waa andi ay leeral rek lu ma sëñ Njaga Jóob wax sëñ Njaga Jóob Baye Fall dafa toog ma toog ca Italie dëkk bu ñuy wax Toscana mu ne ma xasida bii di nax ju ba ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi rek Seera Fall daa yegg si mu ne ko Ibrahima Fall yaa ngi nii yaay téere bi sëñ bi da ko ne Ibrahima Fall yaa ngi nii yaay téere bi loolu la ko wax ci xasida boobu jërëjëf sëñ Mourtala. Baye Ridial nga xamante ni kon am na ci loo xamante ni comme que Cheikh Ibrahima moo doon jëflante moom mag ñi noonu ñun Baye Fall yi war nanoo am ak yaatu goo xamante ni war nanoo xajoo képp koo xamante ni maanaam yaa ngi dox ci lislaam war na laa mën a xajoo gi mooy koroog bi nga xamante ni sëriñ bi ñëw na nee na suñu borom ni ko loo laaj ñu jox la ko nee na mu dugg sa néeg ba lu mu laaj ñu ne ko am na borom daa génn xool ci bunt bi ñu bind fa te loo laaj ñu jox la ko sëriñ bi daal di laaj caabi ji te néeg boobu nag safaana fa nekkoon ak lu baax ak yeneen ak yeneen ak yeneen lépp maasul woon baax kon it moo waral ñun ñu war a xajoo ku mu mënti doon am na mooy naar yi nga xamante ni dañoo bind jëmale ko Cheikh Ibra seenu bind jëmale ko seen pexe ndax seen pexe bu juboon duñ bind jëmale ko sëriñ bi waaye maanaam lu mel ni genre dingat lan jublu woon maanaam di dingat sëriñ bi ba yàlla nattoo leen seen jëmm ak Cheikh Ibra Fall loolu waral seenu yokk gën a gëm jëmmi Sëriñ Tuubaa ji waaye nag bokk na ci Alaaji Malik mu doonoon koo xamante ni maanaam ku nanguloon Cheikh Ibra Fall la ci anam yëpp waaye Cheikh Ibra nangul ko waaye du moom kese mooy kilifa goo fi déggoon comme ni ko Baye Ridial waxee Cheikh Ibra ak kilifa yi amul kenn ku fi nekkoon comme te noonu woon nga Cheikh Ibra déedéet amuloon waaye ci xajoo googu noonu nanu jël dignité gi Cheikh Ibra doon doxe ak ngor gi waaye nanu jël fulla gi ak jom gi Cheikh Ibra doon doxe ak nangoo xidma ak jëf gi Ridial boole daat koy wax ci waxtaan wi nan ko jël daat koy làmboo nag waaye buñ ko gis de ndax Cheikh Ibra daana jëf yoo xamante ni maanaam doy na waar ndax boo xoolee kasum raay mi nam fa doxale ak wax jam fa wax te gisul loolu te dégg ko te feesoon dell ci ak mujjam kon am na lu ñu doon wan ndakate nit ki wur sa bàyyi te siin blaat dañu woon am murid de kañ lay wàcc ku lay war a teg ci kuusi bàmmeel moo war a teg ci sab laxasaay kon it ñaari wax yooyu boo ko jëlee day ñoom danoo delloo seen wax jooju si jëfi Cheikh Ibrahima Fall léegi nag xajoo gi ngay xajoo nit ñi mooy waral maanaam ñu seedeel la sag Baye Fall waaye nag mooy waral sa jëf saa su nekk nag di nooy mooy waral lu sëñ bi santaane fekk mu nekk ca yow ndax am ba am jeex am nit ñi ci gën boo ko defee nag loolay waral tey bu Baye Ridial tooj bi woon ay sas yàlla dogal mu nekku fi tey da nga naan Baye Ridial de nangam ak nangam de moo tax waaye lii ak lii Baye Ridial ne xaaral de am na lu fi nekkoon daal la koy jox loolu da ngaa am nit ñi waa ji dani am oto am borom oto da koo gën ñu ne ko lu tax
mu ni boo amee oto bu paanee yow yaay dépanné te bis mën naa ñëw mu paan amoo loo ko dépanné kon da ngay mujj toog waaye nee na boo amee borom oto foo jëm da nga koy woo mu yóbbu la waaye yàlla noonu yàlla defal am oto borom oto mooy loolu mooy ngërëm ak xéewal saa borom dogal def ko suñu jëmm yi waaye donc loolu bokk na ci li koy yokk a maye mooy yaatu ndax jamono ji ngërëmul suñu Tuubaa maanaam ñun suñu biir la koy sàkkoo pour mën koo am bokk na ci li bàyyi rijaal gi laaj léegi nag mag ñi ak Cheikh Ibra Fall seen diggante lépp nag mag ñi Cheikh Ibra seen diggante lépp génnul lenn lu ak bëgg lu nu am ak bëgg leen ko yóbbee lu nu am ñoom ak bëgg leen ko yóbbee ñii dañoo bàyyi seen mbokk ñii bàyyi seenu njaboot ñii daal ni seeni soxna ku mën a toog xaaral ku mënta toog nga dem des te ni uti ngërëm kon loolu ak bëgg mënta weesu lool ñii daal yi seenu njaboot ñi dem ñii jël seeni soxna seeni njaboot yóbbu sa daara ja ñii jël seeni soxna yiwi leen ñu dellu seeni kër ñu dem topp Cheikh Ibra di ko liggéeyal waaw ku bëggul ndax mën nga lii waaye ci dem yaa def lii nag ndax di nga am ñaar fukk di nga téye déedéet ndax di nga am téeméer di nga téye déedéet ku joxe sa gros joxe sa bakkan leneen taxul ñuy wax sa njaboot taxul ñuy wax danoo dégg la Cheikh Ibra waxoon daal ni nit ki li mu gën a bëgg ba Cheikh Ibra déggee alxuraan daal ni nit ki booy joxe rek nga joxe li nga gën a bëgg ñii di joxe ay yére rek nangam na am Cheikh Ibra daal ñëw joxe xolam xam ni lii mooy nit bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon mag ñi nag daal di royee si loolu Cheikh Ibra Fall daal ni xam ni kat lii mooy jariñe ñu jël seen bopp jox ko Cheikh Ibra moo waral ñu daal di sóobu si yoon wa jeex taat loolu mooy diggante Sëriñ Tuubaa ci luñ si xam ci li nga xam ne mënees nañ koo wax ci ay vocal mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaye diggante mag ñi ak Cheikh Ibra waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ suñ diggante ak Cheikh Ibra wala suñ diggante ak mag ñi ñu jébbalu ñu topp Cheikh Ibra. incha allah sëñ Mourtala Dia am na solo leeral yu nga andi ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi ak taalibe ak nu taalibe war a mel ak sëriñam ak nu taalibe war a doxee ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi am na solo loolu waaw suma beneen laaj mooy naka la maam Cheikh Ibrahima Fall meloon ak alxuraan ndax gaañi dañ baaxoo di naan maam Cheikh Ibrahima Fall jàngul gaañi bañ na ko ba am na mag bu ko doon naan jàngil muridu du pexe waaw bëgg nañ nga ñëwal ñu ci loolu boo noppee jërëjëf waa daara ji maa leen siyaar sëñ beegi ñëwaat léegi rek fu mu nekk la rek maanaam jar léeg-léeg jafe connexion day am waaye sëñ Mourtala wa ngi ñëw waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp ñuy teewlu rek waaw di ñaan yàlla ñu bokk yeewul bi ci barke maam Cheikh Ibrahima kooku nag mooy ña sant saaw loolu suñu saako naan fóoree sant saaw naan ko da ngay deltu gannaaw jàngil murit duñ pexe daani fi toll nii ba ñëpp ni seew fopp mele moo di ko doxee mu mel ni dafa moti yow la wax daani ba ñëpp ni seew fopp mele moo di ko doxee kon daanaka ñooñu ci boppam baat boobu ñoo xoon Cheikh Ibra Fall baat boobu xoolal la leen ci yàlla fay demoon na ba nga xamante nii maanaam fii ñu dëkk ne ba ni dalee bënnëb teen muy am ndox yàggul te loolu Serigne Salif moo leen ko baaxee bari yàlla Cheikh Ibra de manees na noo wax ci ay teggin ni mooy borom alxuraan moom Cheikh Ibra ndax misaal mi manees nañ ko indi kees gàmm ba mu saana xew manees nañ ko indi Cheikh Ibra avant muy gisee ak Sëriñ Tuubaa xam nga ni ku daaj naa filee ab kaamil ci ñaari ràkk maanaam manees nañ laa bañ a tudd te tudd kuy jàng alxuraan waaw ndax képp kuy jàng alxuraan yorub téere di ko jàng Cheikh Ibra doonoon sa buur waaw ndax da koo mënoon lool Sëriñ Tuubaa leen woon ñett fi ne luy maye luy jaay ak luy dénkaane daan di maye ko la neex lii maye may naa ko Cheikh Anta dénkaane ka nga wóolu lii dénk maam Cerno Ibrahima laa ko dénk waaye jaay ko am njëkk lii jaay Cheikh Ibra ko jënd wëral paaleen ku yeewoo paaleen koo fëgg ci alxuraan loo laaj mun la nangam ak fu mu mën a nekk kilifa yi li ko waral mooy li Cheikh Ibra nekkoon dañ koo xam te di ko doxe Cheikh Ibra ko njabootam Cheikh Ibra ak ñii ñooy boroom alxuraan moo ko moom ndax da ko wot te sëriñ bi da ko jagleel sëriñ bi lu suñu boroom def ci moom lu mu mënti doon da koy jagleel Cheikh Ibrahima Fall amul lenn loo xamante ni wàccaayu suñu boroom lu sëriñ bi doonee lu mu jaral maam jaral ko ay bindat yi déedéet sëriñ bi lu mu am wala loo leen dégg mu koy wax ak nanga amul lenn benn may saa borom yoom te ni wàcc na ci moom lu sëriñ bi jëfandikoo
benn may royoon ci moom mu woote ka daal ni ñëw leen sant la ma yàlla muy màggal Tuubaa gi ñëw leen sant la ma saa borom mi nga xamante nii dama maanaam sant saa borom sama jëm ji aussi lot waaye leneen lu dul loolu ay mayam la yoo xamante ni moo ko li Cheikh Ibrahima ku ñaan ñàkk ku jëndam ndax Cheikh Ibrahima lii mu am ba tax ñu naan alxuraan wala ñu naan baabul muridina loo xam ne du ko jënd mayuñu ko de amul ko ko sarax amu ko da koo jënd. maa ngi xam kilifa gu baax boo xamante ni yaakaar naa da doon jàng alxuraan bi mu jàngee ba pare mel ni luy def loolu ñuy wax forbat jël bopp bi mel ni ko teg ci kaamil bi naar ba ko fekk daka ni ab bopp de noonu koy tegee ci alxuraan yaa ngi dégg sëriñ bi yàlla dogal naar bi war a yeesu di laaj wane gi sëriñ bi joxan ko la muy summee ko pour war a dem si waaye digg ginnaaw ki moo ngi takk ay téere takk leneen ak leneen yoo xamante ni yëpp alxuraan la war a dem ci wane gi sëriñ bi daka ni diw ba mu geesu ko mu ne ko alxuraan kañ la nangu awtaat bañ bopp te kooku ab Baay Faal la xam naa ko baax a baax nga xamante ni ñoom heure loo mu sa wax rek fekk na mu nekk si ñoom waaw baat boobu ñu waxoon Cheikh Ibra Fall rek maanaam saa borom da leen see nattoon ba mun nga seet teen du am ndox ñooñu xam naa baax a baax ñu fa kii waaye nag am na si loom tamit comme ñu wax waaye nag Cheikh Ibra ak alxuraan kees gii bu yàggul ku ne xam na ni bu gàmmu musaana jot ba fii may waxee nii ba nga Cheikh Ibra ba nga xam te ni Cheikh Ibra fi nekk ba fii may waxee nii mosoo koo dégg te doo ko dégg mooy ñuy jàng alxuraan guy ay nit di sa toog di jàng alxuraan ñu naan kaamilab kaw yi pare na xarma bi dem ñu ni kaamilab suuf ñu pare ñii ni nangam ab car fu mu atte na Baay Faal ab Baay Faal na fa nekkoon di jàng alxuraan ku fonkul alxuraan wala ku moomul alxuraan ba xamoo alxuraan mënu woon loola Cheikh Ibra laata muy gisee Sëñ Tuubaa dafa wattu alxuraan da koo man lool surtout ak ay mbokkam wala seen famille ndax bokk na ci jigéen bu fa musaana nekk bëgg am borom kër da ngay mokkal alxuraan tafsir ko biir ak biir ñu soog laa maye jigéen laa wax waxatuma laat góor yàlla gu fa ne Cheikh Ibra mooy borom alxuraan te daa moo déggoon alxuraan gaa yi coow yi ngay dégg nii déedéet dégguñu ko woon Cheikh Ibra dama yëg gis mu Cheikh Ibra moo déggoon alxuraan te xam ko lool nag te mokkal ko bàyyi jàll mooy borom alxuraan Cheikh Ibra ak alxuraan moom daanaka jërul sori mooy borom alxuraan moom Cheikh Ibrahima Fall waaw ndax mooy alxuraan ndax boo dee xool suñu Cheikh Fall Mbawar mi am na benn naar bu musa ñëw ci moom waaye di yàlla ñoo ngi koy tubaab bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek nga xamante ni réseau bi moo xaw a naqari te daanaka démb dañu duggoon diwaanu Njar ndax suñu waajur dañ ko doon ñaanal démb yembeeg bis bi nga xamante ni fi la sëñ ma ci jóge woon mu doonoon démb nag waajur ñu ko doon ñaanal loolu moo tax waaye réseau bi xaw a naqari diwaanu Njar daanaka expresso moo fa gën a kii waaye tuub nañ ko baax a baax nag loolu képp la waaye xanaa boo amaatee ay laaj ci rek bàyyi di jàll bu ko defee. bokk na ci Cheikh bi daa wax daan ni képp koo xamante ni maanaam waxi alxuraan Cheikh bi daanaka leeral képp koo xamante ni moo ngi génne ci gémmiñam laa ilaaha illallaah bu leen ko noonu loolu sëriñ bi daan ko digle waaye kon léegi bu ñu demee ba ñun suñu biir maanaam ñu bëgg suñu Tuubaa bokk ndax gis ñaar ñu bokk ci daayira kii yéenewul kii am dara ki ci des yéenewul kii mokkul xasida daanaka loolu ñu dem ba ci biir barab boo fa sàkkoo ngërëm jàpp ne dinañ ko am maam du yombe noonu sunu diggante mag ñi nag différence boobu leen amoon ñoom lu nit am yéene nag ko ba pare nag kenn daawul suufeel kenn daawul xeewal cërëb kenn ak morom ba rijal moom boobu noonu ak bii am na différence mooy taalibe bi ak gii nii am na différence bi ñu am mooy ñun danoo wóoluntewul waxoon naa fee daan ñun suñu bëgg Sëñ Tuubaa ak mag ñi différence bi ñu am mooy ñoom danoo wóolu woon Sëñ Tuubaa ñun nag suñu biir ñu ñëw wóolantewul parce que kenn si ñun ku mënti doon bëggul sa morom raw la wala ku la ne maa la gën a gëm Sëñ Tuubaa da nga am naneen doxalin boobu tamit mooy doxalin moom ndax gëm Sëñ Tuubaa nekkul ci ay wax maa la gën a gëm Sëñ Tuubaa war ta mën a tax amul di xeex maa la gën a gëm Sëñ Tuubaa war ta mën a tax maanaam ñu noonoo maa la ëpp ci Sëñ Tuubaa war ta mën a tax ñu noonoo dañuy dem mooy bala ngaa xeebal nit li mu yor da ngay bàyyi ba ëllëg ba nga xam te ni am nga loo xam te ni moom amu ko bu ko defee mën nga koo xeebal la mu yor waaye jamono ji ku ne xam ne ni garaatu murit saadix wala ak murit ñun ñëpp ci bokk yam ka njëkk a jébbalu ki mu ciy jébbalu pas-pas nag wala ni ñu rawante waaye sëñ ngaa toog nag xool sa diggante ak kii bu doxee ndax sëñ Saal dina woon ñaar bu ñu dendee di liggéey Sëñ Tuubaa ci fonk liggéey Sëñ Tuubaa mooy màggal ga yëf aji yëpp du yem ak fonk ba ilaa mi di pas-pas foofu la rawante foofu la maanaam booy xool ak bëggante mën na koo natt foofu
waaye kan naa ngay liggéeyal sëriñ may liggéeyal sëriñ bi man la maa la gën a gën Sëriñ Tuubaa tax nga noonoo ma daanaka li nu bëgg duñ ko am ndax sëriñ moo wax si boppam daan ni am na ci loo xam te ni maanaam suñu borom moo ko waxoon. Baye Ridial maa ngi delloo siyaar baax di tuub ci yaxatoon rek Baye Ridial ñoom de seenu fonkante moom ku ne xamoon na ko ndax ku si nekk li sa morom amoon nangul nga ko après nag boo gisee sa morom maanaam kenn ku nekk bu gisee sa morom day yaakaar ni kooku moo ëpp ab cër ci Cheikh Ibra ba nga xam te ñoom bu ñu doon waxtaan seen biir maanaam kii waxtaan ci Cheikh Ibra chaque jour ñoom dañuy jàpp ni maanaam moom la Cheikh Ibra di wéetool lu bari nga xam te ne waruma ji dañ ko koy jox ba yaakaar ni moom mooy sëriñ bi ñoom noonu lañ jàppante woon seen biir te ku ci nekk li sa morom am yéene nga ko ba pare fonk la ko moo waral seenu cër ñoom ñëpp feeñ te teewul kenn ku ne xanaa ma Baye Ridial maanaam nit ki li mu am nga nangul ko wàññiwul si ab cër dara ñoom mag ñi noonu lañ doon doxee mooy fonkante bëggante ndax xam na ni yoon moom comme ni ñu waxee rek ndigal moo fi may dara te bokk na ci li yéen ko Cheikh Ibra doon sant te doon ci dox jàngal leen ko muy booloo te booloo ko ñoom ñëpp dañoo maase di ko dox di ko doon ko dund. ngeen jëf waaw bu question yi matee rek bon mën nañ tëj émission bi waaw ñu ngi xarxar waat benn 10 minutes ku amaat lenn looy laaj rek su dee amul kenn waaye di laaj rek ñu daal di loolu daal di tëj benn dans 10 minutes rek waaw sëñ Mourta laajat nekku fi pour tontu question yi ndax te moom connexion am seen dëkk bi réseau bi day daw moo waral ma dugg di tontu question yi waaye waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp rek di jaajëfal suñu yaay booy yu baax yooyu dugg léegi waaw ku ci mel ni soxna Mbayang soxna Adama soxna Tooba soxna Ndey Marok waaw ñëpp rek waaw di bëggee ñëpp jaa ngeen jëf. Xaadim Diouf Bichri maa ngi lay nuyu. da ne Baye Fall mooy kan Baye Fall mooy ku nangoo liggéey jaamu yàlla te nangoo jëfee ndigal bàyyi tere kooku mooy Baye Fall waaw. ndax Seex Faal Baye góor mu ne Baye Fall bu dul ku ne Baye Fall nga te doo jëfee ndigal yaag yëfër a yem ndaxte Baye Fall du julli du woor te ku dul julli doo woor bokkoo ci islam ndax booy lim juróomi ponk islam dafa nekk julli woor joxe asaka aji màkka ak seede baatu laa ilaha illallah moo tax Seex Faal Baye góor ne Azazil lu ko tax a doon yëfër mooy ñàkk jëfee ndigal looloo ko tax a doon iblis ndax iblis tuddul woon iblis Azazil la tuddoon waaye keroog ba mu gàntalee ba ja jëfee ndigal lañ ko tuddee iblis moo tax maam Seex Faal Baye góor ne Baye Fall ñett la Seera Faal moo wax jooju si karturu yàlla sàmm say cër liggéey joxe waaye Baye Fall Seera Faal am na ay soppe am na ñu ko bëgg am na ñu ko sopp waaw loolu mën na ñàkk ndax yoon bi moom lu fi waaye am mooma dimbale bu mu ñu dimbale ci sëñ Bamba moo tax mu bëri ay soppe ci yoon bi waaye moom nee na yàlla mi ko moom moo ko woon ne ko julli ak woor du ma la ko fay ba ëllëgee yaa ngi nga àndal waaw am na Baay Faal yuy julli nag am na ñuy woor nag mooy loolu rek Seera Faal dañ koy gëm wóolu ko Seera Faal mu ne walewu yàlla bu ne sa melukaan laa jël Cheikh Ahmed Tidiane Serif moo ko ne am yóbbaaleel ma sama karaw maam Seera Faal njoñ mooy karaw gu sëq bu fa karaw sëqee rek loolu mooy njoñ waaye ñun yi ñuy def di ko langal loolu mooy rasta mooy deret lox ñu koy woowee nati deret waaw loolu rasta la ak njoñ dafa wute mais njoñu maam Seera Faal karaw la woon gu sëq rek di wàcc Baye Fall nekkul ci ay njoñ nekkul ci ay solu nekkul ci ay takkaay Baye Fall ci xol la nekkul Baye Fall boo njoñuwul rek am doo Baye Fall wala takkoo njalaman rek doo Baye Fall wala toloo caaya rek doo Baye Fall déedéet Baye Fall ci xol la waaw ndax maam Seera Fall lu ma gënoon bëgg la joxe mooy xol bi bon pour nga doon Baye Fall sa xol ngay joxe gëm ko wóolu ko mais du ci ay njoñ ak ay yii déedéet xam nga dañu ne ñu nga xam ne dañu ne Baye Fall lañ ñu jox ko ci ëxlu paaleen fi ñu sant Fall ñooñu duñu julli duñu woor am na ñoo xam ne Baye Fall lañ ñu jox ko ci ñu sant Mbàkke seen sëriñ di julli di woor kooku da ngay am ndigal bu jóge sa sëriñ mu xamal la ne doo julli doo woor comme ñun ñii waa kër sëñ Cheikh Oumy ñun Baye Fall yi ba ci korite gii nii koor gi ñu jàll dañ ko woo laaj ko Mbàkke lan mooy ndigale mu ne yéen ñu yaakaar maam Seera Fall nekk leen ci jëf dee leen jëf beneen bi mooy
tey dee leen sell waaw kër sëñ Cheikh Oumy am na ñu fa ne dañuy julli dañuy woor am na ñu fa ne duñ julli duñu woor mooy yàgg a baax yi Baay Faal yi looloo tax sëñ Cheikh Oumy ne ku ma jàpp ma sama yàgg a baax yi ku ma bàyyi ma sama yàgg a baax yi dara nag ba koor bu jot dañuy woo jëwrin Omar ne ko lu sëñ bi wax ci Baay Faal yi bu sëñ bi nee ñu julli dañuy julli bu nee ñu woor dañuy woor waaye sëñ bi nee na nañuy sell tey nekk ci xidma waaw képp ku ne Baay Faal nga sa sëriñ sant Mbàkke di julli di woor fexeel am digalu ñàkk julleen ñàkk a woor bu dee amoo ko nag deel julli deel woor ndax am na fu mu jaar ak yow ci ak taalibe ci jël teraangaam defal la ko ndax daana defal bay defal koo xam ne ab jullit moom Cheikh Ibrahima Fall waaye daana teral bay teral koo xam te ni maanaam yaakaarul Sëriñ Tuubaa waaye lim ci bëggoo lim ci jubloon mooy jamono jii ndax waxoon na daan ni ñaara fi nekk muy càng gi ak jaam gi daan ni boo leen jëlee jaam gi doxe ko bàyyi càng gi ak ñoo ko moom mooy ñu sant Mbàkke bis dina ñëw ñoom ñu bëgg a bàyyi seenu càng waxoon naa ko fi biir passé daal di jël seenu jaam di ko doxe ndekete ñun bala ñoo xaar ba Mbàkke yi jël càng gi di ko jël jaam gi di ko doxe ñun ñoo ci waroon a jiitu ñun ñu aju waa kër Cheikh Ibrahima Fall loolu bokk na ci li nga xam te doon na ko jàngale te doon na ko dox diggante kilifa yi mu fi nekkoon ak moom doon ko wane moom Cheikh Ibrahima ba nga xam te ne ku ñëw di nga xam ne lii Cheikh Ibrahima jaaroon na ci kon yow boo si jaarul yaa wàcc sew yoon waaye Cheikh Ibrahima lii la doon dénkaane sëriñ bi toog ci njowaat bi sëriñ Saliou ci boppam dem ba nga xam te war naa yeyoo ko daa di am ku mu wax ni ko daa bëgg yeyoo ko waaye bëggul Cheikh Ibrahima Fall yëg ko ndax daal koy gunge loolu dakate Cheikh Ibrahima ak Sëriñ Tuubaa ñoo bokk ay mébét ndax dañuy tontoo am xel bi nga xam te ni Cheikh Ibrahima yëg na ko yére bi nga xam te ni Serigne Saliou soloon na ko te Serigne Saliou moom doon xalaat ci am xelam bu jógee fa ba guddee fa koo xam ne ndongab daara ak la daa jàngal bu eggee Serigne daara bi ko yor dina am beneen melowum ndox digganteem ak moom waaye nag Cheikh Ibrahima yëg loolu te Serigne ab daara boobu doon jàngal Serigne bi